daanaa dafa toog te dañ koo yónni yàkkamti ko. ba ma njëkk duggee assemblée nationale du Sénégal au passage mel ni rappelé damaa génn kaso dem assemblée man nag ko fi def Sénégal. ba may njëkk dégg Barthélémy Dias député à l'Assemblée nationale du Sénégal ils étaient tous dans l'anonymat nekkoon nag ay tout petits fonctionnaires parce que may waxaat wax ci rek y a de petits fonctionnaires et y a de grands fonctionnaires fonctionnaire bu nga xam ne ni yow mosoo ilif kenn mosoo yor secrétariat mosoo am salle d'attente mosoo nekk chef de service mosoo nekk dara tu es un petit fonctionnaire je suis désolé parce que fu la dëkk bi toll wax yi dañ koy wax duñ ko raay man ba may doon kilifa biir Sénégal di yor ay ndombal tànk tu étais un tout petit fonctionnaire d'accord kon nag ñit nu ñu koy waxee ci wolof xar dee weesu mbote voilà loolu kese la xëy bu ma nag député mais lu ma gëm mooy tey ku mel ni Pape Djibril Fall moo ma gën a yellool tey poste député bi parce que Pape Djibril Fall lu mu bon jot bu mu am tey pour nekk député ci assemblée nationale jot jooju aw ma ko Pape Djibril Fall lu mu bon bu mu njëkk a duggee assemblée nationale dafa dugg moom kese duggul ak coalition. donc moom tey wax dëgg yàlla su nangoo tey par le jeu des alliances dem ba nangu tey nekk ay 7e place loolu tey je crois que le mérite lui revient que tey moom mu nekk député à l'Assemblée nationale du Sénégal te aw ma xel ñaar il sera un excellent parlementaire. wante ma bëggoon nekk laajte mbokk yi laaj leen mbokk yi dama leen di laaj tey suñu faloon tey Barthélémy Dias président de la République du Sénégal ban mindeef moo nekk fii tey biir Sénégal buy xalaat nekk daf may day fokk ci suma mandat de président de la République dama leen di laaj rek fan ngeen sukkandiku ba fokk ñu ni yéen mën ngeen ñëw tey di ma jaay doole te da ngeen di fokk di tey suma mandat te teg leen ko ci dëgg teg leen ko ci yoon lan la yoon wax yoon nee na député moo xam crime wala moo xam délit suñ ko condamné définitivement la ñu wax. nee na ministre de l'intérieur ministre de la justice mooy bind président assemblée nationale ñu daal di ko radier daanaka dañ koy génnee ci député yi nekk yi siège assemblée nationale loolu la loi bi wax mais loolu mooy lu soxloo jàng école pour xam ne ni que lii dañuy wax ci sa mandat bu nga xam ne ni bañ lay condamné da ngaa yor mandat boobu waaw maintenant leen di laaj. voilà mi ngi noonu ñu gërëm sëriñ Fallou Goumbala moo fa teewoon démb doon jëli waxtaan woowule intégralité bi itamit mi ngi ci chaîne bi ko dem da nga ko fa fekk. moom daal sukkandiku na ci diggante crime ak délit. wax nañu daal ni mënuñu ko fa jëlee parce que su doon dañ ko condamné par crime. su boobaa mën nañ ko faa jëlee mais comme nag dañ ko condamné ndax délit la dañu jàpp ni délit la rek. loolu moo waral du bouger maître foofu la nga xam ne mooy ci kii ba wax na itamit député national député bi parewul woon pour jël ko xëy bu ko nag mais dafa jàpp ni Pape Djibril mën naa def ay preuve am ci ba assemblée nationale moo tax moom la ko jox. am na solo son bu. xam nga parti li mu wax dafa am solo. gis nga bu fekkee ni da ngaa def dara. nekk ci dara. yoon wax na la kii kat dañ koo daan comme que dañ ko daan na fi jóge waaw mais yoon mun laa daan si dara ba pare nga ñëw dugg si dara ji yoon wa mën a dëppaat pour daan la si dara ji. loo bëgg a wax foofu mesara bi mu am ndombal tànk gële député bële. waaw Macky Sall atteegu ko woon ba daan ko. ah kay. non dama ne non ci biir la ko dab. waaw mais dama ne bi muy nekk député. fekk na affaire baa ngi en cours. atteeguñ ko. maam bi mu nekkee député assemblée. waaw booba lañ ko daanoon. assemblée bii jàll bii président. ba fekk nañu daan ko mais dama ne ba muy commencé ba muy dugg assemblée. fekk na dossier bi atteeguñ ko ba daan ko. ah kay. ay ci kon demal. bii mu yor président Bassirou Diomaye assemblée bii mu tas. daan nañ si Barthélémy Dias ba pare. si bii mu tas nii. léegi nag biñ ko si daanee ñu tas assemblée ba mu dem mu jeex. waaw mu demaat wutiwaat ñëwaat si même assemblée bi. léegi loi ba ko daanoon sa lee ba génne woon ba mu waroon a génn assemblée loi ba day dëppaat ñëwaat ni ko kaay génnaat assemblée bi loolu moom yënut maanaa te loi du loolu du loi léegi. yow loi ngay wax nii de ah. non ni mu war a demee laay wax. ah waxoo loi waaw kay. ni mu war a demee. kon waxoo loi ni mu war a demee. ni mu war a demee mooy. waaw mais nag loi moo ko tënk nag. non li mu war a demee mooy mbir mi bu ñu la si daanee ba pare. mbir mooma bu jeexee boo ñëwaatee mbir ma mënut a dëppaat daanaat la. te mbir mi daanoon nañ ko si bii président Diomaye tas assemblée bi mu tas. lañ ko si daanoon ba pare ba mu jeex léegi mënut a ñëwaat nag ñu ne ko daan bañ la daanoon sa assemblée ba président Diomaye tasoon daan boobu la ñuy indiwaat daanaat la si nga génn assemblée bi loolu
mais pourtant moom nangu na contraire li non non bu nangoot bu jëloon lii ma jël du nangu tey it mënut a ñàkk a nangu ndax gouvernement mooy doole ñoo ko ëpp doole. non di jaay doole amu fi Assane ah kay. jaay doole bu fekkee daan nañ la si dañ ma ne dañ koo daan si kii loi bii nga xam député bi assemblée bii jàll président Bassirou Diomaye jiite dañ tas ko boobu lañ ko war na génne assemblée bi boobu la bokkutoon. booba lañ ko daan moo taxoon ni moom 2029 day fekk mu légitime maanaam daal day set wecc ci wàllum daan ak yooyu. waaw mën a bokk ci yëpp. waaw moom parce que loolu nii lu tax ma wax loolu. ma ne la tax mu wax ko moom moo ko xam mais man lii ma wax ni maa ko xam kon léegi loolu dañu fa da ngay dikk si assemblée wala beneen kii la. da ngay dikk si kii bi député bi. ah da ngay dikk si mairie bi. mairie bi ak député bi waaw ñëwal. voilà léegi mairie bi. waaw kon pare nga fee leer na nañ. foofa leer na nañ rawatina ñiy seetaan si commentaire yi ak ñi may bàyyi xel xam ne li ma wax nii. mooy li leer man li tax li ma leen dem leeraloo. non non leer na nañ ñi di leer na parce que la moom légitime nga ne ma moom ne légitime na. waaw daa ko demal. léegi mairie bi nag. waaw man li ma gëm. waaw mooy du ko ñàkk si nguuru président Bassirou Diomaye Faye. du ko ñàkk. du ko fi ñàkk. ci carte ci leneen. lu mu mën di doon mooy xanaa ñu wote ñu gañe ko. waaw moom laa lay wax waaw bu ñu wotee dem ensemble wote ji ñu gañe ko mën naa ñàkk ensemble bi mais lu fi nangu moom nangu nañ mairie bi si nguuru président Bassirou Diomaye Faye du si amee. ndax nguur gi dañ ne jubal jubbanti. dañ ne nguur goo xamante ni yoon rek lay dox. kon gëmm ne dinañ nangu mairie bi te bu doonee bu nangoo mairie bi ñun ñëpp dinañ d'accord ni lii politique la même buñ si àndee dañ xam ne politique la. waaw contrainte par corps bi nag. contrainte par corps bi nag. lan mooy loolu. mooy 25 millions yi war a fay moom wax na ko démb sax ni buñ ko kiiwul. leer na ni loi bi mooy su ma fayul 25 millions yi. mën naa yeewu rek ñu yóbbu ma kaso. waaw non duñ ko si yóbbu it kaso. kon contrainte par corps bi kon lu muy. danañ si wax ak moom. yoon dana ko bindaat. beneen kii. waaw notifié ko ni ko parti kat yoon dalaa daanoon lii nga war a fay ko waxaat ko su boobaa nag dana xam ni kat lii mu digganteem ak yoon la politique nekku si. gaa yaa ngi kañot ñun ñu ngi. mais moom dafa mel pare pour fay ndax nee na amu ko. ma ne ñun ñooy connect dañ koy fay. waaw nee na amu ko. amu ko ñun ñooy connect. ah da ngeen di connect. ñu ngi connect waaw. yéen a ngi connect. waaw. fu ngeen di connecté. ñu ngi dajale pour fayal ko. ah yéen a ngi dajale. waaw am ngeen ñaata. mi ngi dox daal macha allah xamu fu mujj mee daal. ngeen ubbi kañ la ubbi. ma ne ngeen am ñu ngi koy ubbi. non kañoon moom ci réseaux sociaux yi lay nekk ñu gis ko ana kañoon bi. bii dañ koy def rek ñu xool ay kilifa rek ñu dajale fayal ko mu jeex mu liggéeyam bu fekkee demaan nañ si yeneen mairie mu laajaat baatu askan wi buñ ko wóoloo ñu jox ko buñ ko wóoluwul ñu jox ko kañ wóolu bu élection yi mag yi ñëwee mu laaj réew mi buñ ko wóoloo ñu jox ko bu fekkee ñii fi nekk leen doy ñu continuer ak ñoom joxe hélas. d'accord kon leer na naññ kenn mënu si dindi virgule. d'accord ñan leer na rek waaye saa yi mën naa ñëw gis leen. du si gis dara li ma wax nii noonu la. Ndiogou. waaw. Barth de leeral na assemblée. Pape Djibril parce que dafa mel ni waxee sax parewul woon pour dem xaw ma ñàkk pexe la mais lu mu ci doon daal Pape dem na. mairie baat nee na du bouger yoota parce que dañ ko yónni yàkkamti ko. waaw. waaye dam mat na Pape nag de nee na lu mu bon. wax na lu mu bon. loolu ab sew la loolu jërut dindi loolu jàll na. la ma ki waxoon ca candidat bi. daal ni bi ma xool daal kii ci tane. nee na lu mu bon. dafa doo ko de waaw daal de. mais ala yooyu jërul génn rek sew yooyu daa jar a def yooyu war naa mën a nekk excellent député waaw jërul génne ala yooyu genre kii la quoi xam nga Assane li mu expliqué sànq loolu amut xam nga lan moo am mooy état bu doxutoon maanaam yëf yi am fu mu bloqué defuñu li ñu war a def waaye xam nga Barth li ko indi candidat sax état li war dafa demeewut ni mu war a demee tey boo seetee